salaamaaleykum mbokk internet Bass Thiam bu Louga ñëwee naa leen seen émission Tour de Louga seen deuxième numéro tey ma ànd ak ndaanaan di kilifa si dëkk bi waaye di bañ géwél njàmbur njaay. asalaamaaleykum population de Louga mbokk Sénégal yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen sant bu baax a baax di wax ni gannaaw bu ñu santee yàlla julli ci Seydina Muhammadu Rasulullah ñu ngi leen di nuyu di ñaan nag yàlla suñu borom yàlla nu yàlla defal sutura dolli nu jàmm def ko ci réew mi def ko ci Sénégal gépp rawatina nag tawat ji nga xam ne moo ne ci réew mi di feebar bi yàlla na ko fi yàlla jële moom mi ko fi indi moo ko fi mën a jële ñuy ñaan yàlla suñu borom nag yàlla na fi jële feebar bi génn ko Louga ak li ko wër ak Sénégal ak àddina sépp yàlla na fi feebar bi jóg ñu fas yéene waxtaan nag maag Bassirou Thiam Bass bu Louga Bass bu Louga nag di doomi Louga bëgg li muy def boole ceeg nag it di def innovation maanaam di def li yees tàq loolu nag bokk na ci liy taaral bokk na it ci développement Louga nag ñi ngi bàyyi ko ñi ngi démarré Sotisca Sotisca nag usine la boo xam ni jamono yi ñu toll dafa tëj waaye usine la bu am solo usine la bu fi baax ndax liy développé ab dëkk usine da cee bokk usine moo mën a may xale yi am xëy mën a may jeunesse bi am xëy nag dafa baax ci nit mën a dimbali say waajur mën a def relève ci kër gi ak ci dëkk bi loolu usine daf ci joué lu bare Louga dafa amoon usine tàngal ñu naan ko nokkos moo am usine Sotisca amit Espia am usine gerte muy Sonacos yooyu dafa baaxoon ci Louga amoon na usine boo xam ni day da daan cuub ay yére alors yooyu yëpp nit ñi xale yi dañ ci daan xëy ak di wàcc am hôpital Ahmadou Sakhir Mbaye yooyu yëpp di barab yoo xam ne daf ci mën a liggéey le conseiller départemental honorable député Amadou Bari Sylla di jël jeunesse bi ñu ci bari di leen wutal ay xëy ñuy xëy di liggéey bu weer dee ñu mën a dimbali seeni njaboot loolu. Elimane Mbaye la moo war a RFI alors duñ ma ko tuddee surnom la man Elimane Malick laa tudd Elimane Malick Mbaye voilà mais tudduma RFI bi nag ñu bari moom lan xam sama tur tey soo ko doon laajte xale yu bari xamuñu ko RFI rek lan xam dem naa Makka mais teewul bi ma ñëwee alaaji RFI rek la ñuy wax RFI daal daf ma topp rek ba léegi rek RFI daal mi ngoogu daal ku ñuy wax Babacar Sarr nag moom moo ma ko tuddee waaw Babacar Sarr président FESFOP moo ma tuddee RFI Elimane fi ñu toll nii mooy fan fi ñu toll nii mooy conseil départemental waaw fii mooy conseil départemental bu Louga ñu ngi nii tabla baa ngi nii ñoom la mooy seen liggéey si biir dëkk bi waaw conseil départemental nag dafay liggéey ci département bi di liggéey ci biir commune bi lu am solo parce que le président conseil départemental de Louga honorable député Amadou Bari Sylla nit la koo xam ni fa tubaarakallaahu mën nga ko ëpp ay at mën nga ko ëpp xaalis mën nga ko ëpp doole waaye mënee su koo gën nit la koo xam ni fa tubaarakallaahu liggéey na ak le président de la république Macky Sall dama koy faral di wax naan ko bi àll bi ne dégg kenn ñemewu fi yaa fi xuus jàll ànd fekk le président de la république Macky Sall te kenn gungewu la ba muy ànd ak Macky booba Macky mi ngi campagne réew mi ci la le président conseil départemental àndaw nag moom campagne réew mi ak man mii ba nu jot réew mi fii mooy conseil départemental bu Louga fii ku ñuy wax Moustapha Ndiaye moo fi njëkk a liggéey booba conseil régional la tuddoon premier président conseil régional bu Louga mi ngi tuddoon Dabi Diagne booba conseil régional mi ngi nekkoon ñu ngi ko installé woon ci biir gouvernance Dabi Diagne nekk le président conseiller départemental de Louga alors après Dabi Diagne Moustapha Ndiaye Jéemeen
di doomi Louga. waaw. di ko baax di ko yàlla baaxee moom itam. comme président conseil régional Moustapha Ndiaye liggéey na fii moom itam lu mucc ayib. après Moustapha Ndiaye. alors lan fi installé Samba Khary Cissé. Samba Khary Cissé. président conseil régional bu Louga. Samba Khary Cissé di nit ku baax yal na ko yàlla dolli leer di nit ku woyof ku yëgoon askan wi ku njàmbur bëggoon mu doon taalibe teg ci yal na ko yàlla dolli leer fa mu nekk. moom itam jaar na fi comme président conseil régional. bi mu fi jógee moom Samba Khary. alors As Gueye moo ko fi wuutu moom itam jël lenge yi. fa tubaarakallaahu di ko am xam-xam. di un cadre intellectuel liggéey fi moom itam lu rafet. bi fi As Gueye bàyyi ko nag la ñu indi conseiller départemental au lieu conseiller régional mais conseiller départemental ci nguurug le président de la république Macky Sall. conseiller départemental nag ki fi njëkk a nekk président conseiller départemental de Louga. il s'appelle l'honorable député Amadou Mbéri Sylla. ba léegi rek yéen a seen émission turu Louga ànd ak El Hadj Elimane Mbaye di Elif Mbaye Elif ñoo ngi boulevard Abdou Diouf. waaw boulevard Abdou Diouf dañ koo tuddee Abdou Diouf boulevard bii. muy autoroute bàyyi ko buntu gouvernance ba ngay dem ca rond-point ba jël route nationale ba jëm Dakar ñu tuddee ko Abdou Koumba Dem ndaxte Gaye Massar ak Yacine Gaye Massar ak Tene Gaye Massar ak Momar Gaye Massar Arak Ndiawar bu xëri njéemi Abdou Diouf Louga gii la dëkk Adjot Koumba Dem la yaayam tudd Yacine Gaye ak Tene Gaye ñoo bokk ndey ak baay Tene Gaye moo jur Saliou Ndoye mu jur Baga Ndoye Abdou Diouf le président de tous les Sénégalais Louga gii la dëkk ancien président de la République du Sénégal fii la dëkk moo tax. ku ko tuddee boulevard bi. boulevard bi El Hadj Djili Mbaye. El Hadj Djili Mbaye. El Hadj Djili Mbaye moo fi def gouvernance moo fi def gendarmerie compagnie moo fi def hôpital Amadou Sakhir Mbaye moo fi def cité Bagdad moo fi def palais bi El Hadj Djili Mbaye moo fi def jumaa ji ñu romb ci grand Louga El Hadj Djili Mbaye tabax na fi yeneen jumaa def na fi jàkka yu bëree bëri. le élément fi ñu toll mooy fan. fii nag mooy gouvernance. gouvernance lan mooy njëriñam ci dëkk bi. gouvernance lan mooy njëriñam ci dëkk bi monsieur le gouverneur de la région de Louga. El Hadji Bouya Amar. moom moo fi représenté le président de la République du Sénégal. gouverneur moo fi représenté président de la République Macky Sall. muy gouverneur boo xam nag fa tabaarakalla moom it El Hadji Bouya Amar ku baax la. ku mën a liggéey la. mu remplacé fi nag koo xam ni Alioune Badara Mbengue. Alioune Badara Mbengue nun waa Louga bi muy dem dañ doon jooy ndax danoo defe ne woon dootuñu am ku mel ne Alioune Badara Mbengue. Alioune Badara Mbengue dafa yàgg Louga nag dafa xam Louga ndax dafa liggéey fii ci Louga liggéey fii ci conseil régional bi booba Louga conseil régional mi ngi fii ci biir gouvernance Alioune Badara Mbengue jaar Louga di ku baax di doomu daara woyof ba ni toy am xam-xam lool laa biir yaatu keroog bi mu demee danoo defe ne woon dootuñu am ku mel ne gouverneur bu mel ne Alioune Badara Mbengue faf nag kii ñëw raw Alioune Badara Mbengue lépp fu Alioune Badara Mbengue tegoon ay tànkam ba taxoon nun ñuy woy Alioune Badara Mbengue bi kii ñëwee fa tabaarakallaahu El Hadj Bouya Amar ku baax ku am xam-xam ku disponible ku gërëm nag le président conseil régional de Louga wax na ko ci gëmuñu boppam jàppale aussi le président conseil départemental jàppale administration bépp ci Louga gouverneur de leen a jàppale ca wayef ga ca xam-xam ba ca lépp loo xam ne si rek état war na ko taxawee rek le gouverneur El Hadj Bouya Amar taxawee na ko ñu ngi koy ñaanal yàlla na egg naw yoon. Alaaji joxantu xam nga Louga moom ku fi dugg moom sax xel day si Baye Djili Mbaye. waaw Seydou Maram Daara kenn du moom ñu dem sa pale ba nga wax ma ko kan mooy Baye Djili. El Hadj Djili Mbaye xale yi jooy nañ ko mag ñi jooy nañ ko Sénégal jooy na ko ba léegi suñuy xel
Alaaji Jili Mbay du ci jóg mukk ndax nag wolof dafa wax ni ndegam lupp moo mën a jooy liw asamaak nopp mi fare bitti nun waa Louga nun ñoo xam kan mooy El Hadji Djily Mbaye ndax wolof Njaay dani mbunaata xam la ca dégg ba moom ma naas ba ca ban El Hadji Djily Mbaye li mu liggéey ci jumaa ci réew mi liggéey ko ci jumaa ci biir Louga mën nan la koo won jumaa yu bare bari Baye Djily ko liggéey fi ci Louga li mu liggéey ci ay jàkka bari na li mu liggéey ci wàllu éducation maanaam njàngale mi ci ay école ay franco en arabe lycée maam Malick Sall ma nga nële El Hadji Djily Mbaye moo ko fi def hôpital Grand Louga ma nga nële El Hadji Djily Mbaye moo ko def Cité Bagdad mi ngi nii El Hadji Djily Mbaye moo ko fi def autoroute yi ak goudron yeeg tëli yi ci biir dëkk bi El Hadji Djily Mbaye moo ko fi def palais bii El Hadji Djily Mbaye moo ko fi def El Hadji Djily Mbaye moo fi def gendarmerie compagnie bële monument bële El Hadji Djily Mbaye ko fi def El Hadji Djily Mbaye kër Mohamed kër goo xam ni da koo liggéey ba mu egg mu ni fii maa ngi ko tudde kër Rasulullahi sallallahu taala wa sallam di kër Villa Mohamed lépp lu ñuy def ci cérémonie religieuse fa la ñu koy defee daan fa fekk matériel ba bépp kenn du luye leen def la nu bëgg a def bu ndee tari alxuraan fa la ñu koy defee bu ndee def conférence religieuse fa la ñu koy defee bu ndee jàng fa la ñu koy defee lépp ngi ci biir El Hadji Djily bàyyi ko fi door a dem ak ñoom. jaajëf Serigne Sam Mbaye. mënuñoo tudd Louga aussi. wax ci El Hadji Djily Mbaye ci waxuñu ci borom xam-xam bu yaatu ba jariñ ba. kooku mooy Serigne Sam Mbaye kooku mooy Serigne Sam bàyyi maam Cheikh Sam. ndeysaan. bari xam-xam lool fi ba màkk sëñ Saama raw bàyyi ñu fekk loo xam ni lim daan waxtaan ak nun ba tey lenn luñ ci déglu lu ne day mel ne tey la sunu borom nag joxoon ñu ko muy doomi maam Cheikh Ahmadou Kabir frère à El Hadji Djily Mbaye moog El Hadji Djily ndoxuk sukkar la nu woon boole naan mbaa boole tuur ca defe naa boole naan moo gën comme ni ko wolof waxee Baye Sam yal na ko yàlla dolli leer mi ngi fii ci biir palais bi ndeysaan. El Hadji Djily ngi fii ci biir palais bi waaye nag bàyyi na noog njaboot goo xam ni wolof dafa ni ku jur doom déewoo ku jur doom rek déewoo soo gisee maam Cheikh Sam maam Cheikh du doomu Serigne Sam day mel ne gis nga Serigne Sam lépp lu la lënt ci sa diine ak ci sa lislaam soo ko laajee maam Cheikh Sam mu wax la ko ak rakkam ju baax ji Serigne Ibrahima yal na yàlla guddal seenu fan yal nañ sut Baye Sam aw fan ca desa barke ba waaye El Hadji Djily Mbaye it bàyyi na nag doom ju baax maam Cheikh Mbaye Djily maam Cheikh fépp ñëpp lu El Hadji Djily meloon ak askan wi meloon ko ak réew mi maam Cheikh mel na ko ak askan wi ci wayaf ga ca yar ba ca social ba yaatu ga bëgg lool taalibe yi maam Cheikh bu wax ji baree du moom waaye bu jëf ji rek moom may sang seer maram daaro dana ñuy dimbali ci social ci bépp fànn nag ak rakkam ju baax jooju ñuy wax Serigne Moussa Mbaye Djily ak Serigne Khadim Mbaye Djily ak Serigne Maam Daouda Mbaye Djily ak seeni jigéen yal na nu sut Baye Djily aw fan te yal na leen barkab El Hadji Djily Mbaye topp. jaajëf. Iliman Mbaye fi ñu taxaw fan la. fii mooy orphelinat bi nga xam ni mi ngi nii. orphelinat Ahmed Majib. Ahmed Majib. voilà kër Serigne Abbas Sall nga xam ni Thierno Abbas lii ab liggéeyam la. ndeysaan. Serigne Abbas Sall yàlla nañ ko yàlla fayal. liggéey bu sell bu taaru bii. di maanaam kër jirim yi. ñi nga xam ni ay néew di doole. ñi nga xam ni amut gisuñu seeni waajur. jirim mooy ko amul ndey amul baay. seen dara manqué wu. duñu yalwaan añ duñu yalwaan reer duñu yalwaan ndékki ñu yor leen fi di leen jàngal alxuraan di leen jubbanti ba ku ci génn ku mu doon ku ne boo ko gisee bëgg koo jub loolu nag dañ koy gërëme ku baax ka di Serigne Abbas Sall yal na ko yàlla dolli leer waaye nag doomam ju baax ji di Serigne Papa Sall moom Serigne Abbas Sall di Serigne Papa mi nga xam ni moom mooy relation entre taalibe yi ak dëkk bi di teew ci askan wi fépp foo xam ni njabootu Serigne Abbas war nañ fa teew rek Serigne Papa Sall mooy teewaale njaboot bi gépp
Alpha Wele yal na yàlla guddal aw fanam. lii mooy orphelinat bi nga xam ni alors njabootu Serigne Abbas Sall ñoo ko liggéey fii jàppale ko njaambur gépp ak tund wi ñi nga xam ni seen loxo jotul seen gannaaw. waaw ñoo ngi sant ba Elimane. waaw di ñaanal nag doomam ju baax ja doomi Serigne Abbas ju baax jooju ñuy wax Serigne Chérif Sall. ku social ku mën lu baax ku bari xam-xam Serigne Abbas jurul jenn doom ju nekk jaayil Serigne Abbas ku mu jur rek jàngal na la ba nga ne ar mu yar la ba nga yaru mu jàngal la ba nga bari xam-xam lépp lu nu réer ci sunu diine ak sunu lislaam koo gis ci doomi Serigne Abbas ba ca ka gën a tuut soo ko laajee ci sunu diine ak sunu lislaam mu leeralal ñu waaw fii mooy. Alaaji Elimane fi ñu taxaw mooy fan. fii ñu taxaw mooy district sanitaire bu Serigne Ibrahima Mbaye. dispensaire boo xam ni sëtub Serigne Ibrahima Mbaye moo ko fi liggéey bu ñuy wax Serigne Youssou Mbaye. Serigne Youssou fa Mbaye Serigne Cheikh ko jur Serigne Cheikh sëñ Ibrahima min tuddee parce que santé bi moo ko jur sëñ Ibrahima Cheikh Madou Kabir. muy sëtub maam Cheikh Mbaye di nit koo xam ni fa tubaarakallaahu lépp lu muy dox rek ci njariñal population de Louga lay dox néew ju doole yi kër jirim yi def na orphelinat ci biir def dispensaire ci biir def école français ci biir def franco en arabe ci biir def jàkka ci biir fii barab la boo xam ni barabu jàngukaay la ak fajukaay ak njariñal population de Louga chaque année it bu tabaski jotee fii lay joxe xari tabaski yi moom Serigne Youssou Mbaye moom Serigne Cheikh moom sëñ Ibrahima moom Cheikh Madou Kabir di gërëm nag xalifa Serigne Cheikh muy Serigne Ibrahima Mbaye Khalil mooy magi Serigne Youssou bëgg lool sëñ Youssou jël lépp mit delloo ko waat sëñ Ibrahima Mbaye Khalil di ko xool bët bi nga xam ne tey bu Serigne Cheikh doon dund seen waajur wa bët boobu lay xool sëñ Ibrahima Mbaye Khalil xalifab Serigne Cheikh mi nga xam ni su toogee ci kaw sëñ Youssou toog ci suuf soo ko nuyoo mun la nuyul sëñ bi boo ni ko sëñ Youssou ñaanal ma mu ni sëñ Ibrahima Mbaye Khalil ñaanal kooku dafa jox léppam sëñ Ibrahima Mbaye Khalil moo fi def nag lii nga xam ni fa tubaarakallaahu daan dugg ci biir orphelinat di kër goo xam ni kër jirim yi la ñi nga xam ni amuñu ndey amuñu baay ak ñi nga xam ni seen loxo jotut seen gannaaw bi muy liggéey orphelinat bi alors dan ni ko lii nga liggéey fii ci Louga de sunu masaanam kaay yu mel nii ñu ngi koy yóbbu Mbuur yow na nga am xalaat bu tal ne liggéey fi lu mel nii ñëpp rafetlu nañ ko dana dimbali nit ñi ci social ci tabaski ci tamxarit ci korite bis yooyu bisi iid yooyu bis bu ci ñëw bu mu doon bu ne mu jox askan wi bu dee tabaski ay xar lay joxe bu dee koor gi dana joxe suukar dana joxe ceeb dana joxe tàndarma fii lañ koy jël see fa tubaarakallaahu dañ koy ñaanal yal na yàlla guddal fonu Serigne Youssou Mbaye te yokk ay wërsëgam ndax dundam kat am na njariñ lool. fii mooy secrétariat mooy fii bureau secrétaire bi moo nekk nii. mais tu sais que Serigne Youssou jàmbaar la. Alaaji Elimane. waaw fii mooy dispensaire bi. fii moom salle la boo xam ni pour xale yi. ku sa yaram li bët. salle yaa ngi nii. fi moom lay lal yaa ngi nii. gis nga vraiment liggéeyu sëñ bi fii aussi toilette yi la. mais puis pour xale wala pour mag ak yëpp. xale yi fii dafa am orphelinat. xale yi fi féete. xale yi fi féete tout tànk yi. c'est ça. même mag mu tawat sax aussi man dañ lay faj mag ñu bari dañ fii ñëw di fajoo. su ma dem xoolal beneen kon. voilà. ñëw ci biir. Elimane waaw. waaw fii mooy gynécologue bi. matériel yaa ngi kii leen rajo yi. ok. rajo yi la. macha allah. Alaaji Elimane Mbaye fi ñu taxaw mooy fan. fii mooy kër El Hadj Mafal Fall. El Hadj Mafal mu sëriñ Modou Aw Balla. El Hadj Mafal moom góor a xari Malick
kii mooy kër El Hadji Mafal Fall ancien président Njambur di koo xam ni nun waa Njambur gépp dañ koy delloo njukkal nun waa Njambur gépp dañu koy ñaanal yal na yàlla guddal fanu El Hadji Mafal Fall ci barkeb Serigne Modou Ball ndax moom lépp loo koy naxee nag sax ne Serigne Modou Ball boo ko ci naxee sax mu nangu Serigne Modou Ball rek la gëm ñu koy ñaanal ci barke Serigne Modou Ball yal na yàlla guddal aw fan suñ dee wane baaxi Louga nag faaw ñu ñëw kër Gora Xari Malick ci caat moom caat la El Hadji Mafal rek El Hadji Njaga rek El Hadji Cerno Fall jël léppam nag jox ko ay magam jël léppam delloo ko ay kilifaam jël léppam jox ko Daaru Muxti jël léppam jox ko njabootu Xaadimul Mustafa jël léppam def ko ci askan def ko ci jullit weeru koor wu mu doon wu ne mu def social millions yu bari ci diggante ceeb ci diggante diwlin ci diggante suukar bu tabaski jotee kenn ku ne sa kër ngay toog sa xarum tabaski fekk la fa ñu ne El Hadji Mafal la ko jox. jërëjëf Serigne Bassirou émission bi nga xam ni dañ ko tuddee Tuuru Louga Tuuru Louga nag xajul ci benn émission xajul ci ñaari émission Tuuru Louga daa première partie bi moo nekk nii fan yu néew daañu defaat deuxième partie bi ba troisième partie ndax Tuuru Louga xajul ci benn partie su ko defee nag lii ñu leen jote woon su demee ci deuxième partie bi daañu leen wanaat tuuru gën a leeralal Tuuru Louga mbokk yi ñi nga gërëm nag Bass Thiam bu Louga te di ko ñaanal yal na egg new yoon ki leen ko doon defal seen xarit seen communicateur traditionnel El Hadji Elimane Mbaye RFI